asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indil seen xibaar météo ginnaaw taw yu ñu jot a nemmeeku démb ak tey dinañu wéy di nemmeeku taw ci guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar ci yenn goxu réew mi dinañu dellu si waat ci xibaar googu noonu gën koo yaatal waaye bu ñu wéyee ak animation satellite bi dinañu gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu am niir yoo xam ni dinañu laal bët saalumu réew mi yëpp niir yooyee nag dinañu xaw a waliyaan si sax nag laal ba daanaka Sine Saalum bi jëm ba Tamba te dinañu gis ni bu ñu gënee dem ci guddi gi dina xaw a ñëw ba ci boori sow réew mi yu ci mel ni Ndakaaru ak Thiès gox yooyu mën nañ fa am léeg-léeg ay niir yoo xam ne nañu xaw a takku ci guddi gi mbokk yi bu ñu àggaleeg ak prévision guddi tey ji incha allah taw yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi taw yu nar a ànd ak dënnu incha allah ci bët saalumu réew mi yëpp muy diggante Ziguinchor ba Kédougou waaye dënnu yooyu noonu sax dinañ ko nemmeekuwaat encore ca boori Sine Saalum bi jàpp sax ba Tambacounda foofee dinañ fa am ay taw yoo xam ne dina laal gox yooyu ci noonu nag taw yi dinañu waliyaan si ba laal boori sow réew mi maanaam Ndakaaru Thiès ak Mbuur yëpp ci la ñu nar a bokk incha allah ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar boori bët gànnaar nag ab tekkaaral lañ fa nar a gën a nemmeeku ak asamaan soo xam ni dina xaw a dal tuuti ci noonee tàngooru guddi gi nag foofu lañ koy gën a nemmeeku ci diggante Podor ak Matam yi nga xam ni dinañu am ku ci nekk ñaar fukki degré ak juróom-ñett muy température yi nga xam ni ñoo nar a gën a kawe incha allah ci guddib tey ji ci noonu bu ñu xoolee boori digg réew mi tamit température yi dinañu xaw a digg doomu tuuti toll ci lii ëpp ci ñaari fukki degré ak juróom benn comme ni ngeen koy gisee ca Thiès Mbour wala tamit ca Diourbel bu ñu xoolee Ndakaaru moom dina am ñaari fukki degré ak juróom ñaar incha allah ci guddib tey ji waaye boori bët saalumu réew mi nag température yi foofu la ñuy gën a néewee yu ci mel ni Ziguinchor mi nga xam ni dina am ñaari fukki degré ak ñett muy température bii gën a néew bi ñuy xaar incha allah ci guddib tey ji lii des ci boori bët saalum nag ay température yu toll ci ñaari fukki degré ak ñeent jàpp juróom sax nag lañ fay am ëllëg incha allah te kaaral gi dina wëy ci boori bët gànnaar réew mi ànd ak tamit yenn goxu digg réew mi yi nga xam ni dinañu xaw a dal tuuti ci wàllum taw waaye bu ñu xoolee bët saalum nag foofu la taw yi nar a wëyandi incha allah ëllëg ci ngoon jàpp guddi taw yu nar a ànd ak dënnu ci Casamance bi yëpp jàpp booboo di Kédougou waaye taw yooyee sax mën nañu laal incha allah boori Tambacounda Kaffrine ñëw ba Sine Saalum Fatick ak Kaolack mi nga xam ni mën nañ ci bokk bu ñu xoolee tamit ci wàllum tàngoor incha allah ëllëg ci digg bëccëg bët gànnaar réew mi moo nar a gën a tàng comme ni muy tàngee ci guddi gi noonu la nar a tàngee incha allah ëllëg ci digg bëccëg ak ay température yu nar a toll ci ñeent fukki degré comme ni ñu koy gisee ca Podor waaye fële ca Matam sax dinañ fa am température bi nga xam ne dina toll ci ñeent fukki degré ak benn bu ñu xoolee tamit fanweeri degré ak juróom ñett ñu koy xaarandi fële ca Linguère bu ñu xoolee nag boori digg réew mi température yi dinañu toll ci li ëpp ci fanweeri degré ak juróom comme ni ngeen koy gisee ca Thiès wala Fatick wala tamit sax Kaolack bu ñu xoolee Ndakaaru moom mooy am température bi nga xam ni mooy gën a néew incha allah ëllëg ci digg bëccëg nar a toll ci fanweeri degré donte tàngoor gi dina fax sax xaw a desandi tuuti bu ma dellu si waatee mbokk yi di leen yëgal ni taw yi dinañu woy incha allah ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar ci bët saalum réew mi Sine Saalum jàpp Tambacounda waaye sax ba ci sow réew mi mën nañ fa nemmeeku ay taw ci guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar bu ñu demee nag ëllëg ci bis bi nag tàngoor gi dina commencé di laal boori bët gànnaar réew mi ba sax daanaka yenn goxu digg réew mi te ci noonee nag dinañu tàmbali nemmeeku tekkaara ci lii ëpp ci réew mi ak ay taw yoo xam ni dinañu wéy di am ci boori bët saalum réew mi jàpp Sine Saalum ba Tambacounda mbokk yi lii moo neew seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam